bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba su ngeen dégloo tey jii nu la bire gaayu baax yi naa ay wolof baaxul tere yi day sewal ku baax su ngeen dégloo tey jii nu la bire gaayu baax yi naa ay wolof baaxul tere yi day sewal ku baax kuréy bay damoo ne gub ndayam mbaa baayam bu baax nu sew tey damoo Cheikh Bamba ngir moo fi xotti baax te moo fi wolof boo xam ni yaaram yaamti ko dañuy feddalee ti cant ngir Bamba moonu may nu jébbaloo ànd ak moom de kon léegi noo ngi moy ndeyee fari ak naafiq yaa ngi di moy di wey te noo ngi ci lislaam nun di waare kasa di way ba far noo ngi wax loo xam ni yaaram ya waxti ko te ak cant war na jaam de yàlla ni fasbiru te cantay waral ndol len nañuy mel ni ñuy ngëru te muñ war na bépp jaam de yàlla ni fasbiru te daw jëm ci yàlla gën de yàlla ni infiru ku daw sant muñ am lool sunuy nawle am ti ko te wallaahi fas naa yéene man mooy ci Ahmada donoy xayru xalqillaahi ak ni Muhammada te doy loo ko wallis ñépp tey xeñtu lamada digal yal fandoo taalif yi tey tagg Ahmada ku koy yoxombal ne leen ko man maa ngi jàpp ko te def were kaanam wow damay way di werweri di boole tagg ak jooy mbër ma saa xol di warwari su may bëgga miis rankoñ ya far yor di cari-cari samak naw di dog saa fit wi jaaxaan di fër-fëri ma def waaju wéet joo xam ne wéttal waraw na ko waxal gaa yi may gottee ka suufeel ci ay tagam ne leen innakum umyun wa zummun ma albakam melaw gumba safdil gaa yi njaccaar bu leen gëlëm te xelleer yi jébbal leen sëriñ Bamba seeni tum du moo gën palam tuy lamba tuy wey ba teggi ko te xelleer yi jébbal leen sëriñ Bamba seeni tum du moo gën palam tuy lamba tuy wey ba teggi ko te waykat wa daa way Mustafa mët la jomba way ku koy jomba way buntam lañuy tëj ba dootu wey te man géej ga muy duutoo ca max naa yàlla ko fay li ngeeni wolof moo te ma def koy arab yu rëy te Bambaay wolof su bépp yaay ramba gottiku bu yawmal qiyaame ba mu arab puukëri waxam wax Sëriñ Tuuba lu tax ab arab fedam tërubu wala fag bob yaaram ak wax yi yépp a yam lu jugu ngir rasuulillahi baay tin datab xorom danaa xelli meew moo xam ni yaaram yo sowti ko xanaa yërmande tax tey lu xay wax ya tàggaloo dogoo nag rasuulillahi lammiñ ya taqaloo ndema xam nga moo tax alxuraan wàcci toggaloo di yaaram ya maamam yay xuray sindi càllaloo li lee tax ba furxaan gën ji yaaram ya wattu ko te lammiñu Muusa tax ba taw reetu sab xoromo te lammiñu Iisa tax ba Injiilu dib cërëm saboora taxoon Daawuda lammiñ wa mel ni lem su daan jàng nit ñeeg jinne yeeg rab yi bokku gëm ku xam lii ma wax doo soxla waykat ba gottiku dexu kayre man laa naane ak Baabakar Sadiq ndeñoo xuus ci géejug Bamba bay xelli ndox mu neex
sëriñ bee di géejug yàlla naxtil ba mel ni ñeex sëriñ boo la mbaajey mbooti biiram mu indi teex sëriñ bamba moom saayir sa baatin ba yàqu ko du door ndaw du merloo mag mënul ganteley dëkkam amul xaar ma yàlla ak nit du xas nit ci waa këram deful xej ji buy jël saayiram sange baatinam xañul nit mbirum biiram xañul nit mbirum kawam mbirum saayiram ak baatinam dara yàqu ko ri tax naa la baxtab yàlla yow waa ji may tewal ndegama gis nga kem Seex Bamba mi tax ma dit géwél ku sellal te semmal na tukook moom balab di sol ci mbokkam yambaa jaambur yambaa gaayi koy digal ma jébbal ko saa mbir def muritam te topp ko na ngay jug di mbër moo xam ni mbër yépp wekk na ko dëddu Bamba gaag diineem nga bi jaaw ba yóbbu ko te diineem nga ak maandoom nga am ba dàqu ko te xam-xam ba ak sellam nga sañ-sañ ba yàqu ko borom saayir ak baatin la moo tax nu topp ko li lee tax ma wuuteeg gaa yu rëy yi sewal wolof wolof yaa ngi femmal naar ya daa jàng bay walif sëriñ bee fi feeñal déex bu gànnaar ya amti ko dogoon ak melaw Seex Bamba mbaa xug wolof du feeñ ndemoo melaw yenneen ba waa Makka daa ko jiiñ Muhammadu Abdullahi ngir aw banam la xeeñ dadaa la xaay daa yëpp di fat law be yaa ki feeñ ku ñëw yóbbu may goo xam ni seen maam yamam ti ko aduniyaa ngi mel niw fel ci moom mbaate dañu teeñ woroomi tadañ xàmmewulee nag woroomi teeñ li lee tax mu daa tuubloo dameel ak ma xaali teeñ ku mel nii ko am leek moom na leen wóor ni yaa ko tooñ du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la til la ko aduniyaa ngi mel niw fel ci moom baate dañu teeñ waroomi te dañ xàmmeewule nag waroomi teeñ li lee tax mu daa tuubloo dameel ak ma xaali teeñ ku mel nii ko am leek moom na leen wóor ni yaa ko tooñ du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la til la ko amul jaambur ak mbokk ak mag ak ndaw ci aw meloom wurus mbaa te xaalis mbaa bëy ak xar nag ak giléem la daa fopp di jox ñay laaj du kuy nettalee këléem fu waamew nga neelam sippi buñ seppalee nga luum te loo laaj lu rëy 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 mu fob loola jox la ko melaw Bamba waa xar baax ya jaaxal na gaayi biir ba ñuñ kaw ñaak ñuñ suuf ña naa yàlla yaa di buur li lee tax wolof yaak naar ya way baax ya yépp buur di xaadam yaa ndak moom mu far soppi leeni buur na leen wóor ni Bambay waame kum soppi ko gisal saayiras gaayam ya daa war ci naaru góor mu teg ca wotoog luy naaw Suleymaan la roy ci nguur ñu naa déet mu jël waa Mbàkke def leen ñu di lingeer mu far xotti Mbàkkeeg dëru ay pénc yuy ba ngeer saxaar gaa ngi dem Tuubaa te dawtil ba teggi ko Kajoor ak Bawal Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof ñangay walwali jëm Mbàkke jàppoo xëlëf xëlëf te ñoo yay ni Mbàkke aaya bur yàlla moo ko def ku dof bay gannaawal Bàmba nee leen ko moo di dof sutu bul ba dee dem naari jaanam ya mattu ko faral noppi yow Muusaa gile gumbara ñëwul
guddeeg bëccëg ak leer ak lëndëm gët ya gimmiwul boroom xol bu gumbaaraw boroom gët yu fettagul yëral ajji la tax maag fa way xol ba marmaral mëne fu la wammat kooka ngir tomba yorti ko jullil nag ci yonnen ngën jikuy doomi haadimi te mooy baayu ibrahima tey baayu qaadimi te moo tax boroomam bindu kuy doomi aadamin alay salaatullahi ba'dun bi qaatimi maan daali wala zaabi yaadam ya wax na ko allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman